kujje politique intercoalition Yewwi Wallu Askan Wi ci Tambacounda daal di nag tiré bilan wu li nga xam ne bokkoon nañ ko ci jongante xëccoo gàngunaay fële ca pencum ndaw réew ma tax na nag ki nga xam ni moom moo fare ci wàllum directrice de campagne muy Fatou Bintou Sylla ak i ñoñam ñoom nag fi mu ne li leen itteel mooy nan la ñuy def ba mobiliser troupe militant yi nga xam ne ñoo fare ci ñoom kujje politique bi daal di wutali élection ngir xëccoo gàngunaay njiitu réew mi élection présidentielle. man sama appel bi may lancé surtout jigéen ñi. Les femmes, les braves dames de Tambacounda maa ngi leen di lancer appel ngeen jóg ne serait-ce que booster li nga xamante ni ñun tàmbale nañ ko mooy lii nga xamante ni jot nañ ko am fii ci Tamba mooy loo xamante ni kenn mësu ko fi xalaat parti au pouvoir dem bay layam-layam yi ndax ñoom ñoo gagné wala gagné-wuñu donc lii suñu victoire la. En cours de route am nañu hauteur ak grandeur ñu fekk si ñu si combat bi. plus particulièrement doyen Tidiane Sidibé. ñun nag suñu liggéey mooy yee nit ñi yee leen pour ñu yeewee ko parce que Sénégal fu mu nekk nii il faut que ñëpp manko pour ñu mën ko libérer. Lassana Kanté Ndeye Marème Diarra Abdou Mbacké Samb Tidiane Sidibé Abdoulaye Ndiaye bu PUR ak ki nga xam ne itam moo bokk ci daayira Niassène nekk ci quartier Saare Gilel ñoom ñëpp ci benn taxas daal di nag ñaawlu lenn ci lënt-lënt yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci seen gis-gis ci ni ñu doxalee jongante yi waaye itam ba tey di rafetlu bu baax a baax ndam li nga xam ni jot nañ ko am ci centre yu demee ni centre Bounama Diallo